allahumma min. ndax woy wu rëy wi nga ko woy léegi macha allah ku gis démb portrait bi nga xamante ni moom la Cheikh Mountakha dugal nekk na portrait boo xamante ni bu yéeme la waaye li ci gën a yéeme nag mooy yow la ñu teg sa woy ci suuf message bi mu joxe démb nee na du gudd nanu jaamu yàlla bal na ñëpp àq na ko ñëpp baal àq bu nu demee ba gisatuñ ko yàlla na yeex nanu baalonte àq te jéggal ko loolu nag message boobu nekk na message bu doy waar Tawfekh noo ko jàngate waaw di ko ñaanal rek mu yàgg fii li ma wax ni kuy wër ku yàlla gërëm demal daaru minam Cheikh Mountakha gaa ñu baax ñee ko gërëm toppoon na ñi ko jiitu te jox ku nekk cëram li waral suñu xol yi day bég ci bépp jëfam suñ Tuubaa li nu lay ñaan kii nag ñu fulal atam kon moom liñ koy ñaan rek Mbàkke mooy mu yàgg fi ndax sagul islaam la sagu jullit yépp la dëgg la rawatina taalibi murid yi yàlla na ko fi yàlla yàggal amin ci barkeb Cheikh Saliou Fat Jaxate amin amin yaa rabbal alamin ñu gis ne wax dëgg yàlla sa diggante ak ñi nga xamante ni ñooy woykat yi ku ci mel ni Papa Diouf ku ci mel ni ki nga xamante ni mooy Wally Seck ngeen am benn lien boo xamante ni moom ngeen séq yéen ñett seen diggante lan moo indi loolu complicité boobu lu ko indi loolu seenu mbaax la rek ñoom ndax suñuy mag lañu donte bokkuñu li ñuy def nu ñu koy defee waaye ñoo bokk lu ñuy def dëgg la dañoo ne ci wàllu wee ñu nekk ci wàllu wi kon ku ci mel ni Pape Diouf ku ne gis na màggal gi way wi mu ànd ak man te bi ma ko soxlaa suma mag Elas Mbay ñebbe woo ko mu jàppanda lépp ba tey muy garder kóllëre gi ak relation bi kon loolu relation mbokki taalibe la ak nit ñu baax bu dee Wally Seck bi mu way Sëriñ Fallu taamuñu ci mu ngi jaar ci Omaro ak sunu xarit délégué Amar moom itam mu doon nit ku baax doon nit ku yaatu doon nit ku rafet ab liggéey comme ni ko magam Pape Diouf defee mu defee ko noonu ñoom ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex amin ci barke Serigne Saliou amin kon nag mbokki internetu Jéeri Ngoone TV gis ngeen li nga xamante ni moom la leen Alaaji Tawfekh Mbaye indil mu nekk loo xamante ni nag wax dëgg yàlla tey nee naa ku mandiwul dootoo mandi wax dëgg yàlla waaye nag di ci nuyu bu baax sama benn mag boo xamante ni mooy Nasiru Samb Mohamed di Nasiru Samb mu sunu bàyyi Amadou Samb di nit ku baax nit ku bëgg Serigne Touba nit ku baax la bërki démb def na geste boo xamante ni sama xol dafa sedd yàgg na koo def waaye bu ñuy ketal Kouthia mu toog fa mu toog ci biir këram yónnee téeméeri junni ñu jox ko pour Kouthia faju ci loolu nekk na loo xamante ni lu doy waar la yal na yàlla gën a guddal fanam te wéral cëram di nuyu bu baax tamit Kanji ñu ngi koy nuyu bu baax Kanji production di la wax ni Kanji Touba ETDR na ñëw fii ci Jéeri Ngoone doon ci sponsor yi parce que mëne nga ko ndax yow yaakaaroo ku dul borom Daaru Rahman ajaratu maam Jaara Faam mi ngi lay seetaan mi ngi am mbégte ak contentement bu rëy Moussa Thiam mi ngi lay seetaan moom tamit wax dëgg yàlla parce que dama ne yow ñàkk laa seetaan wóorul waaye li ma la bëgg a laaj rek mooy Alaaji Tawfekh tey ban single nga njëkk a génne waaw single bi ma njëkk a génne di sant Seexi Sall war na ma defee woon ko ci studio Bas sunu xarit maa ngi koy nuyu sama album yu bari fa laa ko defee ndeysaan maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex amin doonoon single boo xam ni keroog bi ko sëñ Béthio dégloo bég ci lool ni ma nag am na ci loo xam ne defaraat ko yokk ko wàññil li yokkal li mu doon single boo xam ne moom la ñu ubbee ba tey ñu teg ci yi ñu ci teg ba tey fii ñu toll loolu mën a may ci single bi léegi nii benn une seconde rek loolu de xam naa ni fi mu ne fàtte naa ko sax waaye ñu ñam ci tuuti rek sama sant gaay Seexi Sall war na jërëjëfati Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw ki defar na Mbàkke jaarama sant Seexi Sall war na jërëjëfati Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw ki defar na Mbàkke jaarama adduna ak alaaxira
jërëjëfati sëriñ Saaliw lanu fàggul lii rëy na Mbàkke jaaraamay àdduna ak alaaxira jërëjëfati sëriñ Saaliw lanu fàggul lii rëy na Mbàkke jaaraamay nee na rus naa jëmbanoon teg nit jërëjëfati sëriñ Saaliw muy deet dem safaan ba Mbàkke jaaraamay nee na rus naa jëmbanoon teg nit jërëjëfati sëriñ Saaliw muy deet dem safaan ba Mbàkke jaaraamay jërëjëf loolu nag wax dëgg yàlla maa ngi koy may sama xarit boo xamante nii mooy sama seex di alaaji Mor Mampère Seck ndeysaan depuis Paris ndeysaan maa ngi ko koy may bu baax waaye dafa mel ni alaaji Tawfeex booy woy Serigne Saliou day am luy yëg wallaay ndax li tax mooy lépp moo ñu ko defal suñu lépp mooma moom lañ ñu duppee ñu ëlbati ko di ko way nekk ci moom mu defal ñu lépp am na wayu ma ko way ni waxtu fajar ca lay ubbeeku di way sëriñ Saal mi teenu tëju daat ni bu ma jullee fajar ba daa di sëlmal wérd aw turam mbir yi ubbeeku su ma xëyee ba dem lu ma laal mu nooy kuy rëbbee turam fii doo fi sooy daat ni sëriñ Saaliw sa tur wee fi gën ay ndombaa ki gaaw tudd aw turam bayre moo ca gaaw daat ni gaañaa ngi may laaj bayre booy diwoo mbaa te booy sangoo waaye man tudd aw turam rekk laa saxoo waaw moom turam mooy ubbikaay ci ñun tudd turam wi xam nga nit dinañ la jox turu yàlla ni la dee ko wérd ngir nga ubbeeku dëgg la dee ko wérd ngir bëgg alal ngir bëri alal waaye man li tax ma gën a gëm loolu turu sëriñ Saaliw da cee bokk ndax tudd turam wi ci laa amee lu ne ci laa ubbeeku ci laa amee li ma am lépp ba lii may yàlla dogal ma koy am ba tey woo gi ngeen ma woo fii tudd turam bi rekk a tax kon loolu firndeel gi turu yàlla di firndeel ci mën ci doomu aadama ubbi ko man ci turu Serigne Saliou wi laa ko gën a gëmee cey waaw loolu nag nekk na loo xamante nii wax dëgg yàlla kéemaane na lool ñu jëm nag ci bis bu rëy di lendemain korité nga jëm ca Mbàkke incha allah ñu jëm lan moo fa xew ba Mbàkke Bawal lu fa xew li fa nar a xew mooy xam nga yaa ngi gis gaa yi ñu teg pièces yi teg clavier bi Tawfekh Mbaye taxaw gaa ñi ñëw waaye am na yeneen surprise yu fay xew comme yan mën nga nu cee ñamal tuuti rek non boobaa dootul doon surprise kon su boobaa kon dootul doon surprise waaye lii fi jot a xew ci Jëri Ngoone TV àggale bi Touba lañ koy defee maa ngi woon ak Jëri Ngoone ndeysaan bi ci jiital kilifa gi maam Cheikh Mbaye maa ngi lay woo bëgg na daal caméra yeeg oto beeg na yëpp dikk Mbàkke nu def ko en direct comme ni ñu ko defee fii tey loolu de directeur bi mi ngi lay seetaan war naa mën a ne de maa ngi ko ciy woo waaw maa ngi ko ci woo di ci woo ñëpp rek ñi may seetaan lan demi korité waaye su ma fa jugee maa ngi wat Dakar dëgg la 11 avril le 11 ci Sorano ànd ko ak waa Eben Pro dëgg la di ci nuyu baax Papa Gueye mi daal di suñu mag jiñ ci war a àndal ak Saliou Thiam ndeysaan ñu ngi leen ciy bégee di la ci woo di ci woo waa Jëri Ngoone yëpp nag xam naa bu dee Mbàkke gi day xat ci yéen 11 avril moom Sorano maa ngi leen di invité ndeysaan incha allah projet yi lan la yi nekk sa kanam bari na macha allah li ci jiitu rek projet bi ci jiitu mooy di ñaan yàlla gudd fan ak wér amin di ko ñaanal mbooleem jullit yi di ko ñaanal ñi may àndal amin ndax li ma yéene ci way Serigne Saliou xam naa ni mënuma ko def ci su ma dundoon téeméeri at ak fukkit mënuma ko dëgg la waaye bëgg naa li des ci sama dund yàlla na ko suñu borom baril te barkeel ko te mu ànd ak wér amiin bëgg naa cee def ci way yi ni way Serigne Saliou loo xam ne suñu rakk yi nekk suñu ginnaaw bu ñu egsee dootuñ sonn dëgg la incha allah dëgg la loolu nag am nañu mbégte ak contentement bu rëy di ci ndokkeel rek koo xamante nii dafa bëgg Serigne Saliou muy suus mu Serigne Saliou di ci ndokkeel it sama xarit Fadal Ñang ma nga ca Makka ndeysaan di nit ku yàlla baaxal moom it wax dëgg yàlla bëgg lool Serigne Saliou Mbacké Moussa Thiam fàttewuma la di nuyu sama rak
sama doom njagañaa maa ngi koy nuyu bu baax El Capo maa ngi lay nuyu bu baax a baax yaag sama rakk buugay di wax ni daal am naa mbégte ak contentement bu rëy yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi seetaan Jéeri Ngoone TV xam naa ni man fii laay tàggoo rek génn plateau bi bàyyi nag Alaaji Tawfeex Mbaye mu bégalaat nu ci li nga xamante ni mooy Serigne Saliou kon ci beneen numéro jërë ngeen jëf. jërëjëf waaw kon nag kontaan nañu ale may nuyu suma dëkkandoo suma xarit suma lépp di maajoor ñu bokk fenn fu ñu nekk fële ci Géejawaay muy nit ku baax ma fekk ko fi am ci contentement Serigne Saliou caméraman